سفيلم جيما تنكي مدلم كيوكين مدن سنجرين يا كريم كود الحمد لله الذي كيف الكيف وتنزه عن الكيفية وأين الأين وتعدد عن الأينية، ثم الصلاة والسلام على سيد الأكوان وعلى آله وصحبه في كل وقت الأوان، محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم صلوات الله وتسليماته تفاض وتضع على هذا الجناب محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ورضي الله عن إمام الأمة كان أحد في عصره هو شعب محمد كنت رضي الله عنه. mbokk jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñoo ngi dellu di sant borom bi subhaanahu wa taala di julli ci yonentam bu tedd ba muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. fa tabarakallahu di ñaan yàlla borom bi yal na yàlla nangu suñu jaamu yàlla. di ñaanal xalifatul aam li tariqatul qaadiriya cheikh al bekaay ibnu cheikh bu muhammad kunta radiallahu anhu. waaye di ñaanal suñu buntu fa tabarakallahu mooy suñu sëriñ alhaaji cheikh Moussa Jaxate huwa najlu qadiya ji birri wa tuqa wal karamat. di ñaan yàlla yal na yàlla guddal fanam yàlla bàyyi ko ci kanamu njaboot gi. mbokk yi yéen a ngi ànd ak seen mbokk seen xarit imam Cheikh Bekay Jaxate fii ci Bambilor loolu waxtaane góor yàlla boobu nga xam mooy Cheikh bu Muhammad Kunta radiallahu anhu. tàmbali woon ca njëlbéen ba ci lan mooy kunta waaye ak seen maam Uqbatul Mustajab nga xam ni wax nañ ko ak nañu bokk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñu ñëw ci ba ci ñëw ak si tey di suñu juróom benneel buntu ñu war a waxtaane fa ñu yemoon nga xam ne ña nga yemoon ca góor yàlla boo xam mooy sajaratul kunta mooy Cheikh Sidi Ahmadul Bekay Gawsul Alaama nga xam tey kunta bu tasaaro ginnaaw yàlla moom la ndax moo am ñetti doom ya muy Cheikh Sidi Mouhamadul Kunti Saxiir Alhaji Aboubacar Cheikh Sidi Ahmad Cheikh ñooñu am njaboot yi tasaaroo ba tey ñu agsi fii ñu agsi. mbokk yi ñu ngi yemoon ci jamono bi nga xam ne soxnaam su baax soos di Jakkaanitu bintu Yanqub Aramdaani ñëwoon ci sëriñ bi ñaan ko waxtaan ak moom ngir mu bàyyi njabootam gi yëpp daal di mën a dund. waaye sëriñ bi nanguloon ko waaye mbind ak dénkaane muy fukki dénkaane ak ñaar ñi ne fukki dénkaane ak juróom-ñett yoo xam ne dénkoon na ko njabootam ngir ñu bàyyi ci xel. mu mel ni mbokk yi dénkaane googu ci lañ yamoon ngir ñu bàyyi ci xel bu baax a baax xam ni kat dénkaanu góor yàlla waaye dénkaane la goo xam ni bokkul ak wax joo xam ne dafay nekk haba mansuura déedéet waaye dafay doon wax joo xam ni kat lu ko borom bi ilham la mu jógee ci dënn war a dem ci ay dënn ngir ñu bari man cee bàyyi xel nga xam ne ndénkaane koo xam ne buñ ko toppee wéyee ko dinañ am li nga xam ne mooy ngërmandi borom bi am texe àdduna ak allahira. mu mel ni sëriñ bi ba muy waxtaan ak njabootam ga waxoon na leen ci ñetteel bunta bañ yemoon mooy wajtahidu fi talabil ilmi fa inna ibadatan bila ilmin takunu yawma alqiyamati haban mansura mooy na ngeen fexe ba góorgóorlu nekk ñoo xam ne ni sàkku xam-xam lool. ñeenteel bi sëriñ bi waxoon njabootam gi daan leen waalamu ya bunayya anna man qanaa bima qasama allahu lahu maata ganiyan wa man madda aynayhu ila ma fi aydi nnaasi maata faqiran. mu ne yéen samay doom maa ngi leen di dénk ne na ngeen xam ni anna man qanaa bima qasama allahu lahu maata ganiyan mooy bu ngeen fexee ba doylu ci leen li leen yàlla jox bu ngeen fexee ba doylu nekk jaam yoo xam dañu doy lool li leen yàlla jox ngeen doyloo ko xam ne lii kat yàlla moo leen ko jox wallahi di ngeen dund ba génn àdduna ñu koomu ngeen doon ñoo xam ne du ngeen ñàkk mukk ndax doylu rek moom mooy dimbal doomu aadama. mu ne waaye bu fekkee ni da ngeen a fàtte li leen yàlla jox topp li doomu aadama yor seen loxo ngeen bëgg xool nu nga ko foqatee ngir ñàkk doylu na ngeen yëg di ngeen dee ak ñàkk. mu mel ni doylu googu imaamu Shafii radiyallahu anhu daan ne fa hiya alqanaatun la ardan biha badalan fiha naimun wa fiha raxatul badan. mu ne de xanaa mooy doylu de bañ ko laaj imam Shafii mu ne daal mooy loo xam ni amul lenn lu ko mën a remplacer ci kaw suuf. mu ne ndax mooy may nit ki mu doon koo xam ne dund gu stable nekk ci jàmm ak salaam waaye yamul ci xolam ni muy dundee dund gu stable waaye yaramam ci boppam dafay doon yaram boo xam bu dal la. mu mel ni kon du jar a bàyyi xel la ci la sëriñ bi indi woon aaya boobu borom bi di wax wala tamuddanna aynayka ila mata'na bihi azwajan minhum zahratal hayati dunya ba ni mu jeexee. mu mel ni kon jaam bi war a bàyyi xel ci loolu war a yëg ni lii kat mooy ndénkaane boo xam ne ndénkaane gu rëy la ndénkaane gu yaatu la. mbokk yi xam ngeen ni doylu ci la jaam bi mën a xolam mën a féexee waaye xam ngeen ni ñàkk doylu mooy jafe-jafe yu am yëpp ñàkk doylu rek moo ñu ko yóbbee moo tax lu jar a bàyyi xel la. mu daal di waxaat daan ne ci ndénkaaneem ya daan ne yaa bunayya
wattaba'u xaqa lakum aw alaykum ngelawaay maa ngi leen di dénk na ngeen sax ci dëgg mooy na ngeen di wax dëgg waaye bu ngeen di jëf lépp na aju ci loo xam ne dëgg lay doon moo xam lu ngeen di génne la wala mu li ngeen di génn di leen ko jox lu mën a doon rek na fexe doon li nga xam ne moom mooy dëgg mu daan ne beneen bi maa ngi leen di bàyyiloo xel waa yaa bunayya wa kunu li kitaabillahi taalin da ngeen fexe ba lépp lu ngeen mën a jàng lépp lu ngeen mën a sonn na ci téere yàlla borom bi muy alquraanul karim daal di jiitu lool sax mbokk yi xoolal dénkaane bi xoolal dénkaane bu yaatu bi nga xam ni dénkaane bu màgg la Cheikh Sidi Ahmadou Bekkay dénkoon ko njabootam nga ngir ñu mën cee bàyyi xel bu baax waaye xam ne lii moom mooy li yàlla borom bi subhaanahu wa taala dénkaane mu ne leen woon bokk na ci waalamu ya bunayya anna man salafakum kaanu la yankixuuna illa saalihun kullu qawmin wa xayrun kullu qabila fa inna saa'ir yaqulu ci la wax ne fa awwal alxabsu lmaa alxabsu turaabihi wa awwal alxabsu lqawmi xabsun li manaakihu sëriñ bi daan ne waalamu yéen sama njaboot yaa bunayya na ngeen xam ni waalamu na ngeen xam yéen sama njaboot anna salafakum kaanu la yankixuuna mooy ñi nga xam ne ñoo leen jiitu woon de di gaa yi baax yooyu nekk ñu woon de di takk rek illa saalihun kullu qawmun wa xayrun kullu qabila mooy nekk daal lu dul dañoo def jëf joo xam ne jëf ju baax la mooy jël mbaax fas ko muy seen lépp waaye jël ko def ko muy seen lépp waaye fexe ba qabila bi mooy askan wi ñu def ko fexe ba askan wi nono bi duñ ko yàq mukk waaye dañuy nekk ñoo xam ne kat dañ koy wëyee ngir mu bañ yàqoo seen loxo mbokk jullit yi mu mel ni xoolal ndénkaane yi bari na lool Cheikh Sidi Ahmadou Bekkay dénk ko njabootam nga waaye fexe kenn ku ne ci ñun rek war a bàyyi xel ndénkaane yi war a fexe ba góorgóorlu kat xam ni yii kat ndénkaane gi mu dénkoon njabootam gi mooy kenn ku ne ci ñun rek war na cee mën a fexe góorgóorlaat ci jëriñoo mbokk yi nañu bàyyi xel ne kat góoru yàlla yi di ñoom seen yitt yëpp mooy alladina amanu wa kaanu yattaquun mooy gëm gi ñu gëmoon yàlla ak ragal gi ñu ragaloon yàlla borom bi subhaanahu wa taala moo tax yàlla may leen yiw gu bari gi wa tabarakallahu ngeen àndoon ak seen mbokk imam Cheikh Bekkay Jaxate di ñaan yàlla borom bi mu néew te bari yàlla na yàlla barkeel alhamdulillah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu topp sil te jël li ma wax dama ni tey ma